Zarko am na ngémbu de te dama lay xamaa gis nga Zarko bis bu daan Sa Thiès su Sa Thiès defewul dëgg pour mu jugaat dina jafe si làmb. Balla Gaye mooy daan Siteu. jërëjëf sunu mbokk yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu baax ca fañ leen daal nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme niñ ko faral di defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg ci wàllum paj ak ñaam yaakaar naa jëmm ji ñu yaakaar loolu nekk na jëmm joo xam ne dootuñu ko présenté ci suñu plateforme muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom gis-gis bu leer bi borom gis faraa bi borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara mi jëmm ji yaakaar naa lépp loo xamante ni wax na ko ci réew mi nit ñi teg nañ ci seen bët muy koo xam ne du gisantu day gis jaxaran lépp loo xamante ne bi wax na ko fii avant tabaski bi nit ñi teg nañ ci seen bët bi tabaski bi weesoo seetaan na ngeen vidéo yooyu jàll na ci suñu écran sëñ Mara combat bu mag war a dox ci diggante Sa Thiès ak Zarko combat bi ñëw na ñu bëri ne Zarko moo jekku Sa Thiès Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur képp koo xamante ni bëgg nga xam combat Sa Thiès ak Zarko nan lay tëddee kan mooy daan combat bi nga xamante ni moom moo jaaxal ñëpp déglu Serigne Mara seetaanal vidéo bi ba mu jeex sëñ Mara ma nuyu la bàyyi la ma nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan yi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santeete yàlla julli si Muhammad di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada di nuyu sama Serigne Fallou Mbacké docteur di ñaan réew Sénégal bii yaa na ñëpp am jàmm yaa ahaaru yaa latiifu yaa jaamihu yaa mutafaddilu yaa ahaaru yaa latiifu yaa jaamihu yaa mutafaddilu allahu laa ilaha illa huwa alxayru xayrun malikun hakkil mubin dëgg la aywa bisimilah sëñ Mara fi ñu commencé waxtaan yi mooy ci wàllum seet Serigne Mara Fall ak seet ñëpp moom bàkkoo nañ la Serigne Mara borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara Fall ak seet waaw seet ci boppam muy seetu ram di 16 buntu may seeta nit ki si seetu ram di ko seeta si moso bu xonk di ko seeta si ay sondeer di ko seeta si kurus di ko seeta si kaami alxuraan comme jamono ji mbooram seet yëpp dama kaa xaw a peeg samay loxo nekkatul loo xam ne dama koy toog di ko wax si internet dëgg la képp koo xam ne nekk nga si ay xat-xati jamono bu ñuy jëflante si màggum yaa rasulillahi doo ko rëccu dëgg la waaye nag si kaw yàlla ànd si ndax nit ki lépp looy wax da ngay jiital yàlla dëgg la ndax yàllaa njëkk yàllaa mujj seet daal jamono jii may waxee ak yow gëm naa ne fii si Sénégal nit dàqu ma waaw wala boog bu amee tamit bëriwut walaay dëgg la waaw sëñ Mara vraiment sori ndomba yi dama gis tey ñu bëree bëri ñoo xamante ne bi fekkante nañ fi ñu am ay ndomba yoo xamante ne bi defoon nañ ko commande di ko jël si Serigne Mara Fall ne ma ndomba yi pare na képp koo xamante ne bi amoon nga ci commande ñëwal nga jël si ko képp ku amagul wooteel ndax nga am ci ndomba yi ndomba kaaraange ndomba bayre ndomba tul Serigne Mara Fall ndomba gi nga yor sa loxo boobu ci la ñu commencé nomba bi boppam day dox si tul waaw nomba bi dafay dox si tul ndax dëkk bi de moom dafa yàqu ndax ndaw ñi nee naa ba tey waaw nañu wut kaaraange walaay dëgg la ndax ndaw boo tollee si digg àdduna da ngay wut kaaraange wut muslaay yàgama góor daa wala dëgg këj lii day dox si tul laa ilaha illallah day dox si tul bu dee nomba bii nag nga xam te nii si boppam dafa laal pitaaw laal seetu si digg bi waaw bii day dox si wàllum yëkkatiku loo soobu daan ko laa ilaha illallah ku ko fexeer moom moo si jiitu waaye du si jiitu allahu akbar famille boo ne ñu naan doo tekki boo takkee ndomba bi si màggum yàlla loo dugg dina sotti allahu akbar waaw ci Serigne Mara bu dee lii nag dangaa bëgg nga nekk ak say noonu waaw ñu jóg di nga jéem a fexeer ñu day dox si wàllum kaaraange mooy kaaraange gi ñu itam day dox si wàllum kaaraange waaw nga yor sa alaga di saaw wala loxo ba bët boo takkee lii si boppam yàlla mën na nga see gën a defal sutura allahu akbar ngay lijjanti dara muy dëgër wala loo dugg du sotti boo takkee ndomba bi bu dee yàlla soob na yàlla wala yàlla ànd si li nga si bëgg yàlla mën na nga kaa defal allahu akbar waaw muy loolu sëñ Mara bala ñëw ci combat bi bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ndax moodu yi bëri waa diaspora bi ànd noonu nañ jox sëñ Mara Fall bopp ndax résultat yi am solo yi nga xam ne ñu koy def ci ñaan ci wàllum papier maa ngi nuyu Pape Fall mu nekk Algérie ak Fallou waaw ñi nga xam ne moo nekk Espagne dëgg la ak Matar ñu nekk Côte d'Ivoire dëgg la maa ngi nuyu ñooñu neewoon naa fii si Sénégal képp ku nekk si jafe-jafe kayit bu ñu jëfagantee si màggum yàlla doo ko rëccu dëgg la lu ma jot ci ay résultat kayit kenn xamul nu mu toll bëri na waaye lépp
dama koy jël teg ko si loxo yàlla. bari na lool sax. nee naa nga ñaan yàlla mbir mi antu nekkut yow. yàlla la. dëgg la. képp koo xam ne dafa nekk si jafe-jafe kayit su ma la génnee say sarax ba dugg nga xalootu yow ma jàppale tur yàlla lépp loo dugg yàlla ëllëg mën na kaa sotti. Allahu akbar. dama na yow ñaan gu wér. jubóog suñu borom subhaanahu wa taala. waaye dëgg la. ñu mën nañ génne wane ni mën nañ loolu wax naa ko ay yoon. waaye dëgg la. nga nekk bitim réew dugg ak ay kayit saa su ne ñu ngay récité bu dee samay wax doy naga bu ñu jëfante bu dee soob na yàlla li nga si bëgg di nga ko am. waaye nag ci kaw yàlla ànd si. ci kaw yàlla ànd. waaw sëñ Mara Fall vraiment ñëw ci combat Zarko ak Sa Thiès. am na benn combat boo xam ne face to face bi passé na jamono ji gis nga ko. muy Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. combat boobu ñu bëri ne. Diop 2 combat bi mu jël baaxul. sëñ Mara Fall naka la gisee combat boobu ak fu mu toll ci wàllu mystique. waaw combat boobu ñu koy wax dañoo desee xam koy Diop 2. Diop 2 nee naa ba tey gone koy tëkku mag a koy daan. la ilaha illallah. ma ne fu ma àgg nekkul ay sëriñ ñoo ko fi àgg ak ñaanu waajur la. dëgg la lii de laa wax. waaw akbar. dafa am bëgg. li mu waaj jamono ji doyut. la ilaha illallah. waaye dama ne bul jóg na gën a vigilance yi boppam bu dee yàlla lu muy maye ñu ngi koy maye ba tey. ñu ngi ñaan ci kattanu Allahu rabbana Diop 2 yar na daan Tapha Mbeur jël bu leer nañ. Allahu akbar. waaye na gën a vigilant. na gën a vigilant kaayam. jël combat bi en mai. amee moom Diop 2. ndax combat bii bu ko gañee mën na kaa yóbbu fu sore sore. walaay si làmb. waaye nag moom nekkul kuy sàggane sax combat. waaye dañ koy gën a ñaax. dëgg la. làmb ji daal nekkul làmb kenn ku dul sama làmb. loolu laa si mën a wax. sa làmb la. làmb ji. waaw sama làmb la. Allahu akbar. te si kattanu yàlla jàpp duma daan. la ilaha. bu dee soob na yàlla. Allahu akbar. bu dee yàlla ànd na si. mu ngi noonu. waaw sëñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bi leer bi. numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. képp koo xamante ne bii am nga soxla yitte jokkool ak sëriñ Mara Fall borom gis-gis bi leer bi. sëñ Mara. li ma bëgg ñu wax mooy bëgg naa gannaaw bu ñu waxee ci wàllum combat Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur. sëriñ Mara bëgg naa ñu wax ci wàllum kortu. ndax jamono ji sànni kork yi dafa bëri lool ci dëkk bi. sëriñ Mara ay lool ci seppi kork. dindi ko moom set sànni. neewoon naa la jamono yee ñu génn si ginnaaw. képp koo xam ne dañ laa sànni kott ba mu def 10 ans. waaw. bu ñu jëflante. kott boobu ma dindi ko. dëgg la. ñu sànni la kott. takk xala. waaw liggéey la. wala naaw taw la génneel dëkk bi. waaw. bu ñu jëflante. doo si am lu la metti. Allahu akbar. sëñ bi neewoon naa ba tàyyi ba ñaan yàlla jotee. dama dugg si biir àll bi. bàyyi sama mbokk bàyyi sama ndey bàyyi sama baay gëstu xam-xam bu ñuul. dëgg la. nee naa damaa yor jalang sama biir néeg. ñaanantuwuma ku yàlla bind. mun gis. Allahu akbar. xam bu baax lu may wax. parce que ne Sénégal yi si teg seen bët. waaw. képp ku nekk si ay xat-xatu jamono. waaw sànni nga kott nga wër fu ne. gisoo bu ñu jëfandikoo bu dee soob na yàlla jël si jéego loo xam ne lu ko metti la. waaw sëñ Mara. ba tey am na benn question bu ma dese rek mooy wàllum jaaro bi. ndax jaaro bi xam naa ne ñu bëri ñu ngi xaar nag combat Sa Thiès Zarko sëñ Mara Fall yenn révélation la ciy def. mais jaaro bi bëgg naa nga may ci tuuti jàmm yàlla yi ndax ñu bëri yitte woon jaaro bi nga xam ne Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur moom moo koy defar. neewoon naa nga jaaro bi day dox si wàllum kaaraange. wàllum ubbeeku ak koo xam ne wërsëgam dafa tëju. dëgg la am na sangat bu ma koy booleel. ak parfum yi muy ànd ak. bu dee yëkkati ko nga bëgg. si kàttan yàlla di nga yëkkati ko. waaye lépp yàlla ànd si. Allahu akbar. ay waay jamono jii may waxee ak yow. ñu bëri seen alal saaw na. walaay dëgg la. ñeneen ñi ñu xaftal leen liggéey leen. ñeneen ñu boole leen ak ay xuddaam. seen i rawaan di tas seen alal. la ilaha illallah. lii nag ku mu dal. bu ñu jëfandikoo ba ma jox la sama jaaro bi. liñ siy jëree jàmm dong nga siy jëree. la ilaha ci illallah. kàttanu yàlla. Allahu akbar. waaw mu ngi noonu Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur comme ni nga ko wax képp ku bëgg si jaaro bi jokkool ak Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur Serigne Mara ñu dugg ci li ñu wax naan li ay di njàmbat ndey mbali gi Serigne Mara Fall combat Sa Thiès Zarko bala maa ñëw ci combat bi nan lay demee seetaan nga seen face to face bu mujj ñoom ñaar seetaan nga seen open press yi ñoom ñaar bu mujj bi nga gis Sa Thiès ñëw dal ci kaw Zarko attaqué ko wax ju yéeme joo xam ne bu ñu xëyee ñu bëree bëri dañ ne Sa Thiès mii dañ koo xabtal waaw sëñ Mara naka nga gisee face to face bi ak seen open press bi damay wax loolu de juumuñu na ko xam làmb xam dagg xaatim xam xaftal boo gisoon Sa Thiès jamono ji di nga xam ne kii dañ kaa xaftal la ilaha illallah man maa nga waxoon fii ne la gis naa
ñaari kuy bokk benn mbalka. waaw benn kuy bi di jëli ji am benn kuy bi di jëli ji ñàkk. waaw loolu say waxa lii ba ma koy wax ba tey juguma si. waaw yàgg na de toog man maa nga waxaat fii tey. laa ilaaha illallah may mun a mami njege nga daawul man mi wata man yoto dama ne ka Sa Thiès si boppam na gën a fagaru Sa Thiès ñu ko yoroon suñu mënoon ñaan dëgg kaane yi ñu ko jox duñ ko jox ndax kaane baaxu si ku nit kuy uti ndax kaane day yee fitna dama ne Sa Thiès jamono ji si boppam jékku nañ ko si gàllaaj na gën a defaru moom jékkuwul te bu ñu demee nii ba si làmb ja waaw ëllëg yuuxu mun na jóg fu ñu ko foogewul foofu laa bëgg na dugg si kaane gi ñu bëree naan wax na Sa Thiès kan moo ko diggal saraxu kaane gi nga ne ma tey kaane gi baaxul ci Sa Thiès ndax kaane gi day yee fitna sëñ naa loo gis ci kaane gi kaane si boppam day yee fitna te kaane fu mu tuur jàmm du fa am laa ilaaha illallah est-ce que du ma waral face to face ba tàng dama ne la si face ba ba ñu paree xeex bu metti amoon na fa waaw bu bëree sax ñu demoon mun nañ la kaa nettali laa ilaaha illallah Sa Thiès na gën a vigilant si boppam dëgg la Zarko am na ngemb de Zarko bu mu bëggee ak Zarko bii tey bokkut te dama lay xamaa gis nga Zarko bis bu daanoon Sa Thiès su Sa Thiès defawu dëgg pour mu jugaat dina jafe si làmb laa ilaaha illallah parce que nu Sénégal déglu leen lii ma ngeen di waxaat dëgg li ma toog tey dama ne waaw Zarko gone koy tëkku maga koy daan am na ngemb bu wér te ay mankaañ ñoo nekk si ginnaawam moom Zarko ay mankaañ ñoo ko ngemb te Sa Thiès jekkuwut te bu ñu demee nii ba dimanche ëllëg yuuxu mun na jóg fu ñu ko foogewut waxati naa nag ilaaha illallah waaye damaa taxaw ne la ñaari kuy mag benn bi di wuti am benn bi di wuti ñàkk waaye dëgg la ñu bokk benn kër bokk ay dox say wax la nga ne kuy mag bi di wuti am ma taxaw ne la fii bu dee soob na allahu rabbana bu ñu dawalee ay diir ay fan Balla Gaye ak Siteu bu ñu jàkkaaroowee Balla Gaye mooy daan Siteu lii ma wax ni ba tey juguma fi te fu leer laa ko teg allahu akbar waaye Sa Thiès jékkuwul Sa Thiès nag ëllëg lu yàlla def mais jamono jii Zarko mi ngi si kawam mën na taxawee 4 appuis ndeysaan ay waay maa ngi wax de mën na taxawee 4 appuis mën na taxawee sax par avertissement laa ilaaha illallah waaye ndam la de su ma juumut gis naa ko si côté Zarko ay waay baaga tigéen lii laa waxaat xaw ma nag ëllëg lu yàlla di def sëñ Mara jamono jii may waxee ak yow Zarko lu ko pettoon si làmb lu mu pettoon si làmb jamono ji téye na ko laa ilaaha illallah nekkatul kuy dugg si dara muy jafe amatut loolu bu amee sax du bëggee tut laa ilaaha ndax ñu nekk si ay ginnaawam duñ ay cuune waaw allahu akbar sëñ Mara combat Zarko Sa Thiès mu ngi yëngal dëkk bi comme ni nga ko waxee nga ne promoteur bi na ñag bis bi promoteur bi waa Alburax lan ngeen ñu digal ci jour combat boobu ba ma ko waxee loolu ba tey gis naa ni mi ngi dugg si àll bi gis naa ni mi ngi jëflanteeg ni muy jëflanteeg làmb ji ñag nañ ko waaye lu ñu gën a wut ay sécurité doyut laa ilaaha illallah soog yi dina si bëgg de xam nga loolu allahu akbar gaañante yi bëgg si jamante yi bëgg si laa ilaaha ay waay illallah nawet bii maa leen waxoon ne ngeen ndaw ñi nañu wut kaaraange wut prothèse ma taxaw ne nga gis naa ay ñaari ndaw ñoo xamante ni si boppam mun nañoo gaañante ba deret gis naa ko fa amoon na si jamono yooyu ñu génn waaye maa ngay waxaat fii tey combat Zarko bii dina am soog bu metti bu siy amaat laa ilaaha illallah waaye ba tey ndam laa ngi si loxo Zarko ci sëñ Mara Fall gis naa ñaari kuy mag benn bi di wuti am benn bi di wuti ñàkk laa ilaaha illallah sëñ Mara Fall ngay waxati de nit ki nga xamante ni si boppam ku siiwoon na si réew mii ay audio di génn wala sax ay awraam di feeñ buñ daal benn ma ngeen waxaat fii si askanu Sénégal waaw sëñ Mara looy wax ni nit ku siiw ki nga xamante ni yor na télévision ñu koy woo di ko édité soo motul sax mën nañ kaa tëj laa ilaaha illallah sëñ Mara woykat bu ndaw buy faatu waxoon naa ko émission yi ma génn dinaa ko waxaat nit ku yëngu si woy woykat
baykat bu ndaw buy faatu la ilaha illallah. journaliste bu feebar bu metti Allahu akbar. ki nga xam da doon animé di biggal nit ñi ñuy fecc di kontaan feebar ba di metti si moom ba fu muy jëmmee ëllëg gis naa askanu Sénégal yoonu seen loxo yi du yuuxu la ñu nekk ilaha lu metti Allahu akbar sëñ Mara Fall. nawet bii taw bu gaaw lay doon dëkk bi yëpp taa ay kër di daanu si biir nawet bi nit ñi di yenn seen i luux si biir ndox mi yuuxu la ilaha illallah. te ndaw ñu bëri gis naa ñuy faatu si géej gi Allahu akbar. mu gis ay xale yoo xamante ni si boppam si biir nawet bi ñu ngi leen di déclaré ne dañoo réer te fekk ni réeruñu dañ leen a sàcc di jël seeni organe sàcc xale yi muy tàmbaliwaat la ilaha si féewu at bi ma gis ay mag ñoo xamante dañuy jàmbar seeni tànk bu yàgg dara mag ñi si ëpp di si wàññeeku si féewu at bi ay waay ngeen baagati ma ci sëñ Mara Fall. lii laa gisaat si askanu Sénégal Allahu akbar. ma gisaat su ma waxaatee mbaa nopp du dagati gémmiñ la ilaha illallah. kër gu mag muy daanu si dëkk àll yi la ilaha illallah. kër gu mag muy daanu si dëkk àll yi la ilaha illallah. ba nit dafa faatuwaat Allahu akbar. ma gisaat Dakar lu mel ne comme genre yàqu-yàqu kër goo xam ne dal ba day daanu ay waay Allahu akbar. ngeen baalati ma nag askanu Sénégal mi fi génne sarax waay waaw laaj na sarax de. ki nga xam ne dafay réer bëgg si sociaux yi taxaw di ko déclaré di ko wax nit ku siiw artiste bu ndaw bu sëyi woon yàggu dara sëy ba di tas ay la waay ilaha illallah. bindit leen lii ma ngeen waxaat ci sëñ Mara Fall. gis naa tàkk-tàkk bu ndaw buy amaat Dakar biir Dakar bindaat de lii ngeen jàppaat date bi ngeen jàppaat bis bi tàkk-tàkk buy amaat Dakar Allahu akbar. gis naa Diomaye Ousmane Sonko lépp lu lëndëm muy leer waaye du yàgg dara dina dem ba jëmi jamono ay nit dinañ jéem a yàq diggante boobu waaye diggante boobu yàlla moo ko tànn boppam Allahu akbar. waaye gis naa balaa mandat Diomaye jeex Ousmane Sonko toog doon président Sénégal la ilaha illallah. ma taxaw ne la waaw. bu Diomaye wàccee Ousmane Sonko muy yëg waaye soo moytuñu ko Diomaye lu mu signé askanu Sénégal balaa moomat mu wàcc jox Ousmane Sonko toog bind leen la ilaha ma illallah. taxawoon ne la si internet Sénégal maa njëkk a taxaw ne la gis naa sa xaalisu dëkk bii waaw. ñu changé la ko wallaay dëgg la. ñu ngi si tànk yi say wax la de. te lii may wax ni moo nekk jamaa buy dox si biir suuf Allahu akbar. ñu nekk bitim réew gis naa si ñu bëri seen awray dellu na xam nga loolu la ilaha illallah. waa luy def loolu. nañu jug seen bopp bàyyi sàngara bu ñuy naan Allahu akbar. ak foo bu ñuy foofu wut kaaraange wut prothèse bàyyi sobe day tëj nit day yàqal góor yàlla Allahu akbar. sëriñ ñi nañ sax si njub bàyyi soxna jaamu yi ñuy tëddee yow yàqu na si ay ñaawteefu àdduna la ilaha ay waay illallah. naa ko yemale fii góor gu mag buy daanu si digg géej kilifa diine ay waay muy faatuwaat la askanu ilaha Sénégal illallah. du yuuxu di sëndéem ci sëñ Mara Fall. maa ngi nuyu askanu Sénégal yal na yàlla def jàmm Allahu akbar. ci kàttan laa ilaha illallah muhammad rasulullah amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf sëñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur mbokk yi mu ngi noonu numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bii teew ko jokkoo ak sëriñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur jëmm ji yaakaar naa képp ko am soxla ba wax diis ko sa soxla incha allahu rabbi sa aaju dana faju mbokk yi woo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf